auzubillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin seydina muhammadin wa ala alihi wa sahbil ajmain mbokku jullit yi mbokk internet yëpp ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam di leen baal àq di leen baalu àq di leen ñaanal yàlla jàmm di ko sàkku ci yéen di leen ñaanal yàlla mucc ak mucc la te di ko sàkku ci yéen bu baax a baax a baax tey nag ñu ñëwoon ak yéen ci seen chaîne bi di coranique les grands secrets bëggoon fee amal ak yenn ci secret alquran yi nga xam ne dana yombal dundu doomu aadama lool te yéwénal ay mbiram ci zahir ak ci baatin di wax ne képp koo xam ne bëgg nga ñoo jot mën nga oote ci numéro bii ñu leen di jox muy plus 221 77 286 38 79 plus 221 77 286 38 79 ñi ngi jéglu bu baax a baax nag ndax léegoo léeg jot gi dana jafe waaye nag ñi ngi jégalu di ci tuub di wax ne newul suñu jafeek jot ñëwul suñu am newul suñu roy newul suñuy am nit ñu bëri waaye dafay fekk ne yittee jamono ak soxla yu bëri te bañ di toog moo tax léegoo léeg jot ñu danañu jafe lool ndax dañuy nekk ci suñ mbiri bopp ndax comme lu ñu yàgg wax képp ku ñu xam newuñ na dañuy liggéey ngir mbiri sëriñ newuñ dara secret yoo xam ne dañ koo jël ci jëleen gu wér jëfandikoo ko ci jëfandikoo ko wér ñëw ci internet bi ngir tasaare ko ngir nit ñi jot ci moo tax waxtu wu nekk dañuy faral di wax ne képp koo xam ne mën nga koo defal sa bopp nga defal ko sa bopp jërul sax nga ñuy oo waaw jërul sax nga ñuy oo ku ci mën a defal sa bopp boo ko defalee sa bopp na nga xam ne ngërmaane gi nga ci am sax gu jëmee ci ñun boo ñu oowoon ngeen ñu defal la ko doo ko ci am waaw bu fekkee am nga tamit koo xam ne mën na la koo defal la ñu war a jox nu mu mën ci toll jox ko yéene nañ ko waaw loolu rek moo tax léegoo-léeg jot gi dana jafe ndax dañuy nekk ci yeneen i yitte moo tax waaye nag ñu ngi ci jégalu bu baax di ci tuub di wax na tey nag dañoo ñëwoon ak yéen indil leen secret boo xam ne secret dëddale nag boo ko déggee mooy taqale ñaari nit nag fi muy daganee am na fi muy daganee am na fi muy xaraamee fi muy daganee mooy fan mooy bu fekkee ne yow mi nga xam ne yow yaay dëddale ñaar ñi ngay dëddale loraange dafay ñeel kenn ci ñoom te kenn ki moo ko waral bu boobaa dëddale lu war la maanaam bu fekkee ne yow mi nekk soxna di sëy ci kër nekk ak sa borom kër ca ba muy métti ngay jug di daanu ak moom ba mbir yi uysi ko am xale bu jugee fële ñëw maase ak say doom jël góor gi aakimoo ko loo wax mu ne déet loo teg mu ne déet ba noppi loolu tax ba góor gi noonoo ak say doom jigéen gi ñëwul ngir sëy dafa ñëw ngir yàq waaw ndax doomu aadama jigéen gu jëm sëy ci kër fekk aaw ba am doom yu la mag li la war bu fekkee nit ku baax nga bu fekkee sëy nga bëgg mooy jël ko yaayoo ko waaye nag léegoo léeg te ñi ñu koy jàmbat bëri na léegoo léeg da nga gis ñoo xam ne dañuy ñëw rek fas yéene ngir tas diggante boobu góor gi wan ginnaaw ndaw soxna si wan ginnaaw njabootam loolu lu ñaaw la loolu bu amee nga taqale diggante ku góor sa borom kër ak soxnaam soosu loolu dara nekku ci ndax ñëwul ngir sëy ngir yàlla dafa ñëw ngir yàq loo xam ne def ngeen ay at ngir defar ko te ñaari ci li muy gën a am mooy ci famille yi ndax léegoo léeg bu fekkee ne ki nga aawoo newut sa soxna ndax néew na nit nekk ci bërëb nekk ci famille ñàkk ñu may ko soxna loolu néew la am na nag fi muy amee waaye lu néew la ñaare boo ñàkkee rek mbokk jàmbur ngay ut si waaye boo amee rek mbokk gi taxaw bu ko defee danañ ut kuñ la jox koo xam ne mooy ñëw bëgg a yàq li nga xam ne yow ak sa soxna dajale nga woon ko ay at mu soog di taxaw muy njaboot mën naan bañ a nekk sax am waaye muy njaboot muy sutura muy jàmm am na xale yoo xam ne buñ duggee ci sa biir sëy dañuy yàq lépp waaw yàlla ñu yàlla musal ci loolu léegoo léeg itam nga nekk ak góor wala nga nekk ak jigéen bëgg koo takk wala bëgg mu takk la ngeen jékki-jékki rek am ku ñëw dugg ci seen biir dëggante moo xam muy góor moo xam muy jigéen naqadil diggante bi ba nga xam ne bu fekkoon ne da ngeen di waaj a may da nga koy waaj a may guru wala daf lay waaj a indil guru da ngay gis day jël yëpp mu tegaal lépp ci suuf te loolu ñi ñu koy jàmbat bëri na nit ñi oo ne
diw damaa yóbbu sama guuru mu jël ko ba noppi mu am ñaari weer mu delloo ma ko kenn xamul nu mu toll. ñi nga xam ne dañuy wax ne góor gi dafa maa bëgg a takk waaye dafa jékki-jékki génn ci kenn xamut ni mu toll. loolu tamit boo ci jëfandikoo dëddale dara néew ci. beneen bi nga xam ne nag bëgguñoo passé fii te duñ ko wax mooy di may nit ki koo xam ne bëgg ko. wallahi lazim loolu bakkaar bu ci ñaar ñooñu am seen wayjur yi danañ ci am lu bari. ndax léegoo-léeg ñi ñuy oo dañuy wax ne sama wayjuru jigéen wala sama wayjuru góor dafa ma bëgg a may diw bëgguma ko waaye dafa am alal moo tax ñu bëgg ma cee dugal kenn xamul nu mu toll. léegoo-léeg nit danañu oo ne ci biir néegu sëyam sax nañu bëgguma ki may sëyal nii te am naa moom doom waaye diw laa bëgg, kii laa bëgg nga defal ma ñaan yàlla ma tas te njaboot gi bu famille bi am problème ma dem mën a sëy ak diw. loolu ñu koy wax ëpp nañ 20 fukki jigéen. loolu nag dara waral ko lu may alali àddina yi nga xam ne waajur yi léegi ñu ngi ciy dugal seen doom yi. léegi nag loolu nag bu fekkee ne jëfandikoo nga ci dëddale pour tàqale si yow ak sa borom kër loolu dara newu ci. ñett yooyu lañ leen di wax. ñett yi nga xam ne itam dafa xaraam ci dëddale mooy dëddale ndey ak doom ak nu mu mënti mel kenn warut a dëddale ndey ak doom. yow mi nekk soxna di sëy ci kër naan damaa bëgg nga tàqaleel ma sama borom kër ak yaayam ndax yaayam bëgg ko yow yaa bëggut sa borom kër. amul ndey ju bëggut doomam loolu dafa xaraam ngeen bàyyi ci xel. ñaareel ba mooy te dëddale baay ak doomam moom tamit dafa xaraam fi dëddale ndey ak doom taxaw rek day taxaw. beneen bi nga xam ne nag dafa xaraam moom tamit mooy dëddale ñaar ñoo xam ne néewut ne kenn ci ñoom ñooñu mën naa jural loraange kenn ki waaye yow ci sa jëmi bopp rek yow yaa bëggut ñu ànd ci say naf su bopp. nekkul lu xaraam ci diine nekkul koo xam ne kenn ku day indi danse ci ñoom waaye yow yaa bëggul rek diggante bi ànd. loolu boo ko defee loolu tamit dafa xaraam ci lislaam ngeen xamee ko noonu. dëddale bi ñu leen indil nag li tax ñu jël suñ temps di leen ci leeralal loolu dëddale la boo xam ne ñaar ñoo ko def dootuñ ànd ci àddina. nit mënta wax mbindeef mënta wax secret yi ñuy dugal pour noob sax boo ko defee du tax ñoom ñaar ñu àndaat ci àddina mënta ne. waaw secret yi nga xam ne moom la ñuy dugal pour noob pour boole boo ko jëfandikoo du maanaam bii dëddale bii moom mooy laas amatul defar. moo tax ñi ngay dëddale da nga leen a war a xool bu baax ba nga xam ne dootu am dellu ginnaaw ndax jëkkër ak jabar goo ko def dootuñ sëyati ci àddina. ñaar ñoo ko def dootuñ àndati ci àddina. duñ wax ne sax dàll ndeyjoor ak dàll càmmooy mooy loolu nekkut loolu ndax dàll ndeyjoor ak dàll càmmooy kenn nit moo koy sol ndeyjoor ak càmmooy kenn nit ki la waaye mi ngi mel ni dàll yoo xam ne ki ko sol ñaar ñi ko sol kenn bokk ci sa dëkk morom te xamante wuñ bokkuñ xeet bokkuñ diine loolu duñu ànd ci mukk ci àddina. secret bi nag pour def ko comme ni ngeen ko gisee kun ngay bind bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallim comme ni ngeen ko gisee nii nga bind aaya bii ñu leen jox haza firaqu bayni wa baynik ni ngeen ko gisee nii moom nga koy bindee nga ubbi faa gi haza firaqun faa googu ngay ubbi nga dugal ci turu ki nga xam ne moom ngay dëddale ki la gën a jege turam ngay dugal ci kaw. bu fekkee sa borom kër turam ngay njëkk a bind bu fekkee sa soxna la turam ngay njëkk a bind ki nga bëgg mu bàyyi moom ngay bind ci suuf. loolu moom xam naa ne ci góor ñi danañ ko bëgg lool te secret bii koo gis muy ànd ak sa soxna nga xam ne digalu ko lu baax te ñaare loolu bari na ci gox yi mag ñoo xam ne sëyluwuñ waaye ci sëy xale yi rek lañ ne ci sëy xale yi rek lañ ne di yàq te sëy yu bari léegi fi mu ne loolu moo ko yàq. sa jëkkër lum la may nangam sa jëkkër ñaata la jox lim la jox de tuuti na sama doom liñ ko jox moo ëpp luñ la jox te yàlla xam ne ne doomam bu lekkee sax moom ndeyam moo yëkkati jox ko mook jëkkëram ñu bokk lekk. wala nga am xarit bu jigéen boo xam ne
la muy sa soxna dafay am xarit boo xam ne lam koy wax da ngay xam ne lii pour yàq la. sa borom kër ñaata la may man de sama borom kër la may moo ëpp te yàlla xam na ne borom këram sax amut lu mu ko may sakkaan ak di ëppalanteeg jabar kenn. loolu nag bu fekkee am nga ko boo jëfandikoo secret bi insha allahu rabbi yi amut ñaar ñoo koy def te seen diggante du yàqu amul. waaye nag wax nañ leen li nga xam ne fa lañ koy def ak li nga xam ne fa lañ du ko def ndax comme ni ngeen ko xamee paaka du pour rendi nit, paaka du pour jam nit, waaye lañ muy jëfandikoo la tax ñu ko jëfandikoo lépp ci lu baax la. ndox mu tàng du pour soode nit, waaye nag ku ko jël soode ci nit loolu ci yow la yitteel. waaw ngeen xamee ko bu baax a baax. secret bi comme ni ngeen ko gisee boo bindee niñ la wax noonu ba noppi nga ubbi faa googu ñu leen wax. boo ko ubbee ba noppi comme ni ñu leen waxee da ngay def turu ki nga xam ne moo la gën a jege moom ngay def ci kaw. turu ki nga xam ne moom nga bëgg mu bàyyi moom ngay def ci suuf. bu fekkee ne yow yaa bëgg a bàyyi nit sa tur yow yaa gën a jege sa bopp sa tur ngay def ci kaw. loolu moom defe naa ñëpp xam nañ ko. turu ki nga xam ne moom nga bëgg nga bàyyi turam ngay def ci suuf. boo noppee nga tëj faa gi comme ni ngeen ko gisee dañ koo tëj waaye da nga koy tëj insha allahu rabbi. boo noppee niñ leen ko waxee nii haza firaqu bayni wa baynak da nga koy bind 66 fois. faa gu ci nekk da nga koy ubbi nii mim bi dugal fa turu ñaar ñi nga xam ne ñooy bàyyante. boo noppee da nga koy xaaj da nga koy def ci ndox saafara lay doon nga def ko ci ndox xaaj ko ñetti yoon. xaaj bu njëkk bi juróom-ñaari fan heure boo yeewoo da nga koy teg ci lu ñuy baxal nga baxal ko ba mu bax nga teg ko ba mu sedd nga bàyyi ko ba ci ëllëg sa nga jëlaat ko teg baxal ko ba mu bax. boo ko baxalee ba mu mat juróom-ñaari fan yi mat da nga koy tuur ci sën. beneen xaaj bi looy jël la ut juróom-ñaari doomu kaani. juróom-ñaari doomi kaani moom ngay ut. boo noppee nga jël juróom-ñaari doomi kaani yooyu nga dugal ko ci biir saafara bi. boo ko ci dugalee nga bàyyi ko ba mat ñetti fan nga génnee ko gas ba mu xóot nga ut furno boyal ko ba mu boy nga xëpp xal yi ci biir kàmb gi jël saafara bi ànd ak kaani gi nga fayee ko xal yi suul pax moomu. ñetteeli xaaj bi nga xam ne mooy ñetteeli xaaj bi ci saafara si da nga koy jël. boo ko jëlee nga ut juróom-ñaari puso. boo utee juróom-ñaari puso nga dem jël juróom-ñaari puso yi dugal ko ci li nga xam ne moom mooy biir saafara boobu nga fanaanoo ko. maanaam bu ko fanaanal nag ci néeg fanaanal ko ci foo xam ne bu fekkee ne ci dangaa dëkk ci kaw maanaam bu ko dara féetee kaw. bu fekkee dangaa dëkk ci terrasse da nga koy yéegal ba ci terrasse bu mujj bi nga teg ko fa bu bët set nga ut cele ba yoon mooy foo xam ne ñeenti mbedd ñoo fa dajee. bul taxaw nag di sotti nit ñi di xam ne da ngay sotti rombul rek wis ko fa jàll. loo fa wis rek baax na waaye nag ñeenti mbedd yëpp da nga fay aw wis ko. da ngay sotti fi nga xam ne mooy sa penku sotti ci fi nga xam ne mooy sa xarfu sotti fi nga xam ne mooy sa ngopp sotti fi nga xam ne mooy sa ngalandu maanaam ñeenti mbedd yëpp da nga fay sotti saafara bi. waaye nag comme que boo taxawee di sotti nit ñi mën nañ laa gis rombal rek lu mu tuuti rek na ndox mi wàcc wadd rek ci yoon wa nga jël noonu. insha allahu rabbi hii boo ko defee niñ la wax nii insha allahu rabbi ñaar ñooñu tax nga def lii liggéey bii newul liggéey bu yomb nag liggéey bu jafe la. dootoo gis mukk ci àddina ñu ànd te kenn mënu leen a àndalaawaat kenn. yow mi ko def sax munoo wax a wax bañ àndaat ndax liggéey bi amul lu koy toj. waaw amul. ñi ngi sant ñi ngi gërëm ñi ngi leen di ñaanal yàlla di wax ne yàlla may ñu dégg may ñu topp. képp koo xam ne bëgg nga ñoo jot mën ngaa oote ci numéro bii ñu leen di joxe nañ ko ci njëlbeen muy plus 221 77 286 38 79
plus 221 77 286 38 79